kër gi la maison dëgg neexul dëgg daana ne jàmm du am fu dëgg amul jàmm du am fu dëgg amul jàmm ju saax di laay jàmm ju saax mooy dëggalu kër gi yére yi tilim ci biir kër gi nañ ak Oustaz xam nga day nelaw rek Oustaz bëgg nelaw na ak Oustaz ay dana fi wow dama ko doon dégg kii jàngee na la jaaxal loolu ko man rek loolu bismillah bismillah na ngay sëy daa am jàmm baa nelaw ba soo dafa yooyu ah kër gi nii dañ ko kam sa kër wala fi dara metti waaye nag xam na loolu wax yow tout temps ñëw nañ xam naa nag taxawal rek ak wut ay soirée rek la ñu nekkee waaye ñoom moom ñëpp ñu nañ waaw la mu sonal ci coono bi ak nga bëgg a déem ak nga bëgg a déem ndax saay-saay yi ñoo bëri te kenn jërte woon tàngoor métti loolu ak Oustaz maa ngi jégalu baax de dañuy am clim mu clim moo toog yeesu def na yeesu jéegu maaleykum salaam sant yàlla ba nuyu sama mbaare sukk maa ngi jégalu de. jégal na ko yaa ngi si jàmm. sant yàlla kay ñu ne néegu luyaas la doon wër. néegu luyaas waaw foo baawo man. waaw su ko am biir dëkk bi nga war a ñëw fii di liggéey. ah dañu daan dool daal si gàttal waaw loolu de baax na waaye nag ne moom am na fi waaye dafa am sama benn locataire bu ma luyewoon mu dawoon ak sama xaalis gisuma ko ba léegi comme li ngeen wax rek ma waxoon dëkk la jógee rek ñëw fi luye démb la jëkkër takki bagaasam dem waaye da ngeen def ndànk rek ma woo waa kër gi ñu ñëpp ñu toog bokk kër yi ñëw waaw kon da ngay laq noonu rek taxaw leen noonu ma woo ñoom xës ak ñoom xalaat ñooñu taxaw leen noonu rek waaw damay jéem woo kii rek dëkkukaay bi waaw maman oui papa. daal basang bi waaw nii la lal vraiment bëgg a woote réunion si digg kër gi toogal weeru ñaata ko tey dara 28 kon naa jéem woote Fatima booy boo koy moom boo waroon dégg nga may wuyu Fatima lan la. ay bismillah agal suus soo paree sa ñuul bu bëri nga mel ni ñaaw jërëjëf rat ak Mara ñëw leen Mara ana Mara ana man de taman di doon doon ana Mara Ramadi oleh ini di luar ada main di dalam lëf mulai war lëf soxla leen rek. toogal mootim amul loolu moom mootim waaw puusal leen bu ma ñëw. ma ñëw wax dëgg satu bilang ko war ya ah tàngi si booy bi daga sa ko da bañ ko ko xas moom booy baax la xas ko lay jaay xas toogal lii sa wet sëy gàll nga bokk booy laa war rek ya sa danga def soxna yi toog leen soxalu ka ini tadi kalu ba yaakaar bi dafay dang rek yéen góor ñi fekkee benn boor pirai top de kan no no pare booy jigéen booy jigéen pirai top léegi li waroon jotaay mooy dem dafa am jëriñ ci bantu expliqué kër gi bi mu ñëwee moom kër gi gisoon ni mu naatee ak ni mu leeree bi mu ñëwee di wut nekku leeras te ko tër ba tax a bokk ak moom néeg bi waaye nag yéen kam ni ngeen fi nekkee rek seen bonte gi maa ko lépp da mo ko ne ke yow ba ma ko waxee nag mu ne ma weeru koor lañ ne da nga leen jéem a dajale am na ñu fi nekkoon ma looyoon moo kii ñoom ñoo bokkoon ñoom moom dañuy tax a wax rek kooku yóbbu na sama weer muy mukk sa mbokk la daa moom àndoon ñëw léegi nag ñaar ñoo fi wut nekk
yaa ngi ñoo ma ko jëlam bokk mënoo ko nga génn abal ma baat boobu moo fi gën a neex sama baat léegi yéen ñi fi ñëw di wut yéen ak kii waaye kii nag ni bu nekkee loolu ko fi nekkee kër gi maay réglé ndax fan yéen naa wax douze bi booy li xëy na daa bëri trop ah maanaam ñii rek Alex moom xam naa ko tur moom xam na ko ndax man la kooku moom douze la bëgg fan yéen danaa xëccoo moom ci wàllu bi ba dara xeex ak moom léegi da nga may def rek xëy na benn yoon bis bi loolu mënu ma ko de loolu moo ko sentir laa koy rat waxal la sama wàll. soo ko mënee def benn yoon dañuy def benn yoon loolu soo ko gisee 12 bi na xëy na benn yoon amul benn kay 12 bu benn yow kay dama leen benn sax la si ngeen di naan si ngeen di jàpp si ngeen di sangu. yow benn sax la mun nga koo sàmmoo ndax yaa ngi mel ni picc fi mu nekk nii. yaa ngi benn sax la ñu mënuñu loolu. boo yaa ngi nii. man père nga may ma tuuti oustaz nan lay yàlla wax ci kuy indi man jëmm nag surtout ku bàyyi soxna def ko mu ngi nii. waaw loolu de dafa mel ne démb rek jot naa si waxtaan ak moom. sos yàlla suñu borom moom dafa wax ne laa tax loolu si naaw loolu laa lu jege. waaw. waaye yéen man loolu ma yéen nekkee mag moom benn instant ñun moom day yàq suñu dara rek. bu ngeen nekkee mag ñu def li war a def koy wormaal jox ko cër doon xam ngeen si moom ay sikk waaye da ngeen wormaal waaye mag it bu jiitoo ko la day di yërëm. waaw. waaw te am na jëlee lu bàyyi. di si négocier ak ñoom. di nga dëgg. ñoom ñëpp say njaboot dañ daal. di nga dëgg. waaw ñi moom ñooy yéen ngeen joxal cër ndax ci damay gis ko ba léegi lu mu wax nga am leen loo si teg mag day doxee moom léeg-léeg da nga koy naqaar. yow xam nga mag boo amee sutura moo ko may boppam kii dañoo joxul cër imagine nga yow satala ndox màcc buñ ko sangoo fi jam xanaa yi jàmm moom kër gi moom lu mu bëgg a tëral rek moom lay tëral. non xës loolu nga sa père dëgg quoi xam nga kii nii benn instant yow benn satala ndox munoo boo jàppee mu jeex. non benn satala ndox sax mais xës baax yow dana li wax. kii li ko war a wax mu loolu. ragal naa li nga wax waaye damay àggale rek kër gi moom xës sàcc moo ñu woon xës kat moom dama ko gis muy liggéey ñi nag sàcc xës la moom jërëjëf waaye nag jotaay bi lu neex soxna gis sama borom ah góor de xam nga li mu demee rek moom. demee nan. li nga bëgg moom dina ci fekk ci sant gi ngay wax moom dama koy gis. sant na la moom. trop sax looloo tax jur rek man fan yii mu naan dama ñam du ko lekk. waaw xam nga rek. bu ma la seen diggante li nga ci gis ba woo ko man ci laa ko gisee ba wàcc ko man. baax na loolu te loo bëgg lee moom ci laay wax. daa doon booy bu baax. yow kooku yow yaa bëgg a fas rek mais kooku baax na de yow kii yow xanaa bëgg ko lekk sa doom jëkkër moo tax góor ba ñuy wax naan maa ngi naan leen kii bu baax yéen a ko defal mais man ñi jëkkëram gisuma ko. booy moom rek calal bett naa ko si dawal. waaw. damay wax lu waa teel. ay tuuma ko dese. weer tey la 28 la première bu dee ko sax xam nga soppi la ko yow yaa ngi si ñetti weer ak yow. dama la wax lu leer nag mooy déglu fii réew mi toll nii gisoo ñu xëy gisoo ñu góor. waaw fi mu nekk nii moom affaire yi moom da nga koy aj ba jamono neex. corona moom lay liggéeyal corona. ku mu liggéey corona ku mu liggéey. ñun xamuñu de mais père ñun gis na suñu liggéey. xës xës fay na weer ñàkk xës. ñu jël ñu lekk. yow ñeenti weer ak génn mu juróom-benn. sa doom ji laay jaay fayee la ko ndax xëyuma góontuma yoruma dama la fayee ba ñaar bi sax. yéen booy weer yi xamoon bi ñaata sax liaas bi ñaari weer yi soo junni kii junni. yow xamal liaas ba xamal liaas. ndeysaan. 10 000. ñi des soo xanaa lu bees la. loolu bëri bëri. kon yéen gàllankoor du doon dugg ci woon léegi bu leen ko gàncax ji woon. am na seen bagage bi. te maanaam li ma tax nga ñëw wala. parce que war ngaa wax ak moom de bu ñu demee rek toog ko yegg ko man fi ñàkk fay la boppam bi nii. loolu weeru koor lañ ne ci woon. moom it mel ni ban xale bu toog noonu yow xamal ni mën a bañ ko. loolu ko tamit. waaw am na loo xam si kàgg rek. jàpp si baa rek. waaw incha allah. alxuraan sax bu ko jëlee ñu jàng ko nañ ko jàng. wàcce kër bu ko jëlee ñu def si kër nañ ko def. kër gi moom na lépp baax rek. te nga lépp say loxo. xës. waaw waay. waaw am demee rek. wax dara la ko taas bu baax a baax baal. maa ngi war na ma
ki doon wut néeg lu wax noonu mais dajale waaw jàpp maanaam mooy ne moom gën naa la ñëw gën ngaa wér gën nga dëkk ba trop loolu kay boo waxee woo ko du daje gestu la loolu kay dina ko mën a lijjanti yaakaar naa loolu moom ku mën a jot tey sa bët tey moom tey bu ñëwee tey jii nga bëgg koo ci jéem a ci wax ak yooyu noonu day jàpp ne affaire bi kër gi yaa ma gën a xam naa xaalis loolu dëgg la mais xam nga rek xaalis moom léegi jëndatul jigéen ñi léegi waaw loolu jënd jigéen moom dox si est-ce que attan boo ko waaye bi moo gisee nii gis na de jég mooy ñaan lay peese ñaan lay peese culoy bu naa rek damaa jàpp ni wëroo bii de boo ko wanee mu war naa mën a fixé wu bii kay bu taxawee nga def ko mais bi mooy jeex na bii kay sotti na lépp bii de moom mooy daanu nag bii kay bu ko bay ñëw toog bii kay daanaka li nga bëgg booy bi de mu ñëw ko di jël xas dinaa ko lijjanti mais da nga ñëw toog doo wax nañ toog rek nan toog rek ñu wax doo ko